This is for you, baby. Ma fille. Papa. Comment est-ce? Ah, ok. Ça va? Ça va bien. Le rêve de la main, le triste. Ça va, moi c'est bien. Mais bien. Ah. Waouh. Donc, pour nous, nous avons dit que parce que nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit. Mais nous avons dit que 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 nous da fa doon wax ak yow ci affaireu sa cousin bi nga xamné mom lañ la wara may mais yow ay waxu yeneen goor nga ko doon wax ma fi wax ma yow lo manki manki wo da lepp lo bëgg suba bu ngon dama ci yag di ci daw nax la nax sa banex nax la ben dombu jigen kessa la am ni yow ma def la sama bi xol bi ba pare tuddé la sama yaay deug la dé musuma wax dara ba nga tek ci baat mais sa yaay dem lu ma wax ah sama xol de seddu té yow man jang la la xamé dem école ñew jang xamé mo la tiaxan musuma xam ni sax yow da ngay faram musuma ko xam dem la xé sogu yé té sa cousin bi ni tay ji ñu la bëgg may Europe la nekk dafa wara ñëw sax bo xolé yow sa jang li nga paré tay ji bu ñëwé takal yobul mu nga continuer fofu sa jang sax ba yalla def nga am liggéey nga tok liggéey fofu ñu bo gisé tay li ñu bëgg la ci duggal sa avenir lu bax ci yow rek lañ bëgg ta tay duñu mësa xol lu bon di wax dënd ci duggal salam aleikum suñu yëpp lay doon li mu ñu nekk dëgg ah bibi bibi bayna ma dé bu lo lo lé dog merci bibi na mon na la billahi ma la mais bay nga ma dé woro ma bay da yow bu wax lool kenn du baye sa bopp non vraiment baye keur gi sa keur la fi dañ fi da ñew every time man koku xamumuko xamumuko deg rek la am ci mom xamuma nu ma xawma jukom ngeen bëgg ma dugg ci ko xamna xamuko nax lan sama mbokk kassal xamuko deug la nak lu nga wax deug la xamoko nax koku bu mu nekké xalé la demul fele yag fa lool mais yow sa waji nga may wax te man jaxal na ma ngay num tuddu sax sa waji yow num tuddu Moussa Moussa la tuddu xamale luñu def deug ma koy indil fi soko inde comme ça man mu meuna waxtan ak mom parce que bëgg na xam kam moy Moussa dégg pas le de problème li la bëgg no bëgg na xam nga contane di ré affaire yoy non mais il malay fek ngay triste affaire yoy xam nga xam duma neex dal dégg di nga def lu mo wax xam nga yaay sama maman ah tax nga ben nga ci man nek ci do ne may ni mu na la def paro dina la gis bo ko do gis ni ma set pourtant fan yeb dama lay wone mais sa telephone day éteint ah billahi wa tay ci lo ne ya ni billi de wa taw wour na yalla baye di ma jey nak yaw ko bi ni ko def neex na man beug na ni ñak karo rek moma day def ko way billahi deug gal kay wa tay yeng lay def pause bi hmm feru misi mo wolé yo nga tande ya ko mu jé ma ngi ci ko yag bima ko yégué ni yag waye man né na sama yag dé rek mo may té nek miss ish mon mom kenn mu ñu wax ba ma né li dama koy baye ma la dama koy def bam neex man dé bibis mi jaaxal na ma sank ba legi mi ngi ray sama rastay lu nek mu dugg ci mais ki xana du cousine Mounas
mais li louss na torop jaxal na ma di jaxal na ma torop mang ko geje gis lol mu ñew tay ak action yi nu mu ñewé ni waxtaan ak man to mom sax en plus mu fe ñew sa menace man dem ni sax la bëgg do ta kenn mu mako def ana di wax na la man lu mu mat tay rek man ci ngom la lu mu taf lu ma nappé eus mon mon kenn mu wax bari mako nek man mo lañ ma wax lu nek lañ la da bon da am amul avenir lañ wax lu nek way dama koy nek man sama avenir moy miss da la nek ni ak ngam mo mu soate nak sa avec rien c'est canon, il est tout bête, il est son. Mashallah, tabarakallah, tellement de nice. Avec le bonheur, c'est canon. C'est canon. Oh, mais c'est le bonheur. Qu'est-ce que tu veux? Je suis là. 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 Je je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. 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 Tu es Je suis content de vous parler. Tolu nako fo xamni bu mako ko waxe dinañu abana be this is for you baby.